mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan ci Ndokh TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar xam ngeen ni nag tey bi ñu julee jumaa ba pare dañoo dajeek suñu wëllëre suñu xarit di Cheikh ngeen xam ko yàlla na fi yàgg te wér muy kenn ci Alaaji Mbengue Diop borom Ndokh TV moo bëgg a am ay kàddu yu mu yëg Cheikh maa ngi lay nuyu. waaw jërëjëf Ndiaw Koddu waaw Alaaji Mbengue mi nag benn mag moo ñu boole damaa dugg ci jumaa ji ziar bay dem mu dam ma dama kii de boo ko teree dootoo ko ñàkk mukk parce que sëñ man sama xaaju ñëpp laa ko jox de man benn mag moo ne woo ba mu ñëw ma ne kii boo ko teree dootoo ko ñàkk Alaaji Mbengue mu nit ku baax barke salaatu faati ma fu ma ko joxee du ma ko ñàkk mukk maanaam di ñëpp laay jox de sama xaalis di ñëpp laay jox maanaam am na ñeneen ku ma doon jox waaye moom dafa baax ma dem bi jour ba may génn àdduna Alaaji Mbengue woo ma daa ma koy tàggal ñëpp sama yaay daal ma koy yaay man Alaaji Mbengue yàlla moo boole Ndokh TV sama yaay ba mu bëgg génn àdduna damaa woo ma ñëw na ma Seex sant naa la gërëm naa la yàlla boo torox te yàlla boo ñëwee kenn Alaaji Mbengue nag mooy yàlla ma boole ak moom barke sa ak sama koor gi ñi bari ñu ngi naan yow da nga jox pour ngistal ñi bari naan da nga jox pour wanewu waaye mi li may def yàlla tax may def man sama xaalis du ko jox kenn Alaaji Mbengue yàlla ma ko gis bëggaloo ko sama bopp barke sëñ Baba gis nga li bi doon xaalis bi la dama koy delloo lii nga weer nii lan la waaw lii ay yére la waaye nag sëñ Monta daa wax taraan kenn ko delloo waaye moom sama waay la yàlla moo ñu boole ma ko ñaanal fan gudd rek moom nee naa ko ma barke sëñ Baba su ma amoon say su ma yoroon lu takku tey dama ko jox yàlla moo ñu boole barke sëñ Baba kese Alaaji Mbengue dama ko man maa gis bëgg sama bopp benn mag boole ñu te mag mu ñu boole xaw ma ko yàlla xam na ko yeneen bi xam na ko mu woo ma ba mu ñëw ma ci jumaay sëñ Babacar benn mag moom rom na ma ngóorte topp ko teral ko boo ko teral dootu ko ñàkk te ba ma ko joxee léegi su ma génnee jumaa ji yëkk ay teraanga dama defal waaw moo tax Alaaji Mbengue dama ko bëgg sama xol bi jërëjëf Cheikh waaw jërëjëf man ko ñaan yow sunu xarit nga waaw Ndiaw dama yow sama xarit nga teraanga yi ngay defal El Hadj moom nga may defal moom ngay defal déedéet Alaaji sama waay la ndax sëñ Babacar dara wax ne looy bëgg a bar dee ko joxe waaw looy bëgg a bar dee ko joxe kon nag ñu may ñaan Ndiaw si koddu dama su ma sañoon saa yi ma gis sama am lu ma leen jox ndax àdduna bi kan léegi loo fi barle bëgg ak loo fi jal lépp da nga ko fi bàyyi dem loo fi jal sëñ Monto day wax ne loo fi jal ba mu tax la bay jaam yàlla bis day ñëw ni jàll taxatam jal man àdduna man lu ma nar a am te bokk ñun ma ko bokk ay jaam yàlla bi yàlla bu ma ko am yàlla bu ma jig waaw yàlla na yàlla lafal cat Alaaji Mbengue sama waay la yàlla ko bëggaloon ni ñaan yàlla barkeel jërëjëf kontaan naa mbokk yi ñun moom suñu mbokku Cheikh demal nañ ba tëj waaye nee na dafa am lu ñu ci bëgg a dolli ñu jox ko ma waa Cheikh waaye li ma bëgg a wax rek sëñ Abdou Si Alami moo ko wax mu ne sëñ Babacar nee na as goddu jàpp bàyyi sëñ Babacar nee na goddu soppeeku sëñ Babacar nee na goddu ñàkk ba sàcc sëñ Babacar nee na goddu fecc kóllëre sëñ Babacar nee na goddu wax lu amut sëñ Babacar nee na musuma dox sama mbokk musuma wax lu amut sama dégg Alaaji Mbengue ne yàlla moo ñu boole nee naa ko barke Sëriñ Babacar lu ma am danaa ko bokk yow barke Sëriñ Baba fii maa ngi dugg suuf Alaaji Mbengue yàlla moo ñu boole ba sama xaalis maanaam ñu ñëpp laa koy jox loolu dégg naa ko gars yi commentaire naa Alaaji Mbengue mi ma jox xaalis ma lopp xaalis waaye man loolu nit ñi wax seetu ma ko toppatoo ma ko Alaaji Mbengue benn mag ma ñu boole ne ma boo ko jala soo ko teree dootoo ko ñàkk te man fu ma ko fekk naa ko teral ci barke Sëriñ Babacar wasalaam